Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar samedi 6 avril 2024 mu mel ne El Malick Ndiaye jamono yi ñu bari moom la ñuy waxtaanee ndax bu ñu xoolee kat ki nga xamee ne mooy El Malick Ndiaye moom nege ni heure bi ci daaw lañ ko takkaloon bracelet électronique moom mi di El Malick Ndiaye bracelet électronique bi ñu ko takkaloon nag loolee sax ñu tere woon ko génnam Ndakaaru mënul woon génn benn yoon tey ji mu mel ne diggante daaw ak ren ji mu mel ne El Malick Ndiaye jamono yi ak coppeeku daal dinay am ndax bu ñu xoolee kat moom mooy jëwriñ bi nga xamante ne moom moo yar wàllum dem ak dikk ci jaww ji ak ci suuf si kon mu doon loo xamante ne ñu bari ña ngay wax na rek àdduna moom moo day waat ci di El Malick Ndiaye nag ni heure bi daaw lañ ko takkaloon bracelet di ko wax ne mënoo génn Ndakaaru tey ji moom mi di El Malick Ndiaye moom moo yor wàllu dem ak dikk fii ci Sénégal muy xam ci jaww ji la wala ci suuf si kon ñu bari ña ngay wax ne suñu borom daal dafay wane boppam saa su ne kon El Malick Ndiaye ñu ngi koy ñaanal rek ndomal tànk lañ ko tabbu mu doon njiglaayam waaye mu doon loo xam ne askan bi dinañu ci kontaan bu baax.